Elle vous présente. wuute gu rëy moo am ci diggante sa yaay ak ñeneen ñi ndax ñeneen ñi bu fekkee dañuy ñaan fuñ la gisee nga nekk ci jàmm sa yaay moom day ñaan boo amee problème mu jël problème ba yow nga am jàmm. na nga wattandiku ñetti rankooñ yi rankooñu ku ñu tooñ ak rankooñu ab jirim ak rankooñu sa yaay ñett ñi koo ci jooyloo ba génn rankooñam bay boo nga xam ne ubbil nga sa bopp sa waras jahannam. man nga tooñ ba am lépp loo bëgg waaye nag ci ñaanu ki ñu tooñ man nga cee ñàkkee lépp loo am. ñi ngi ci jamono ji nga xam ne yàkkamtiwuñ lu dul ki nga xam ne dañ ko respecté mu tàbbi ci njuumte bañ wan nit ñépp ne kii daal jarul respecté. yoonu yàlla de lu gudd la waaye sàkkuñ ci ñun ñu dem ba jeexal yoon wi waaye liñ sàkku ci ñun mooy buñ dee faatu nañu fekk ci kaw yoonu yàlla. comme man tooñu ma kenn sama yoon nekkul ci ki ma bëgg ak ki ma bañ yàlla woccewuma ci kaw suuf si ngir ma kontaan loo doomu aadama yépp